Belal TV mooy gunge ay internetam ci koor gi di ànd ak yéen ci naafila Masaalikul Jinaan ak xutba bi ak jotaay weeru koor. Belal TV mooy ànd ak ay partenaire am te di leen ñaanal koor jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne topp Belal TV ci jotaayu koor yi ñu ngi fii ci usine Bentali ci jumaa ju mag nga xamante ni mooy jumaa usine Bentali ñu ngi jàkkaarloog imam bi sunu xarit sunu soppe Serigne Khadim Ndiaye Tassouf ngeen xam ne waa Belal TV miin ngeen ko ci weeru koor saa su nekk ci guddi Laylatul Qadr gi waaye tey ñu ngi ko ubbee émission bi nga xam ne mooy émission jotaayu weeru koor tey jii ñu ñëwoon fii ci ndigal soxnaam muy soxna Say Joxaane di léppam doon andi xéewal yi nga xamante ni moo jëm ci wàccaayu koor comme ni ñu ko daan defee saa su nekk tey nag ñu ngi jàkkaarloog borom xam-xam moom dañ koy ubbil kii bi micro bi rek bàyyi ko incha allah mu dimbali nu ci xam-xam bi nga xamante Sëñ Xaadim am na ko Sëñ Xaadim mi nag moom macha allah ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit waaye macha allah ñëpp xam nañ ko ci kër Sëñ Abdou Khadir mu nekk kilifa goo xamante ni ñëpp xam nañ ko ban dàkkantale Serigne Khadim Ndiaye Tassouf loolu rek doy na ne kii murit saadix la borom télé ba am solo boobu di Touba TV mu fay liggéey ba am solo seen bii nag di Belal TV moom miin nañ ko bu baax a baax kon Sëñ Khadim ginnaaw bi ñu la siyaaree ndokkale la ci weeru seetlu màgg bu tedd bi nga xamante ci la nekk bëgg nañ nga dimbali jaami yàlla yi rawatina ñi topp Belal TV ci jotaayu weeru koor ndax jotaayu weeru koor kat ñu ngi ko ubbee ci Sëñ Khadim Ndiaye Tassouf te macha allah tam jig Belal TV kon nag bisimilah Sëñ Khadim. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Baye Laat ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax di la gërëm di la ndokkeel tànk yi nga def it nga yàgg koo def muy jógee ci Adja Seynabou Joxaane yi di suñu soxna di nit ku baax di nit ku bëgg diine di ab murit la murit saadix la ndax ku bëgg Sëñ Tuubaa la ku bëgg Sëñ Fall lool ñu muy jëf ci koor gi di ko jëf ci yeneen bés yi noonu lay jëf ci Kazu Rajab ñu xam ko te yàgg nag kon xamantuwuñ ko dañ koo xam lenn lu ko ñor lu dul lislaam wala lu baax amul daa yàgg waxit ne man de su ma sañoon ku may xital danga may xital ci lu baax daa ma waxit ne lépp loo xam lu baax rek lu ma war a def rek nag ma ko wax loolu nit ku baax koy def nit ku bëgg lu baax lépp lu ko war it deesu ko ca soññ su jotee waxtu mu ko war a jotee defee ak nu mu ko war a defee rek da koy daal def loolu nag dañuy wax ne ab judd la akub yar parce que ma wax ko ma ne ko yéen de war ngeen sant yàlla yéen waa Njoxaane moom yàlla may na leen da ngeen a nekk ay jullit nekk ay taalibe nangoo liggéey waaw nangoo liggéey moom seetlu naa ko ci yéen te it gisuma dégguma it ci seen famille bi ay niti tooñkat du ngeen nit ñoo xam ne nitu àdduna loolu it gisuma ko ci du ma ne am na waaye gisuma ko ci kon loolu doy na sëkk ak sant yàlla loolu nag sante ko way jur ya ndax yàlla moom lépp lu mu la defal rek te sa way jur di jullit bul ko ci fàtte li nga xam ne moom la fi jëf nii tey ji indi ko ci jumaa murid usine Bentali nga xam ne dañ fi organiser ay ndogu di ko ànd ak noonu wax dëgg yàlla tàndarma ak suukar lim fi indi lu bari la te loolu ko xam weeru koor nga xam ne yonent bi mooy waxoon ne aftiru wala bi siqi tamr lu ngeen man ci dogal nit kooram na ngeen ci góorgóorlu doonte xoñcitu tàndarma la ku ne xam na ne yaakaar naa ne tàndarma mën naa dogal nit ñi ay fan kon loolu tàndarma tabarkalla bu dee suukar si mën naa suukar ay fan ndax bés bu set danañ fi defar ñaari mban café ak mban ak dute kon mbooloo mu bari la loolu nag ku la ci jëfal lu mel noonu dala caa jàppale moom nag da koy def ngir yàlla waaw waaye nun ñi mu koy indi ci nun moom dañ cee jàppale jàkka ji it xam nañ ne dañu cee jàppale waa jàkka ji ndax buñ ko amee dañ koy wëri fee ñi màjjal ko fee ndax jàkka yi barabu yàlla la ñi fiy nekk yoruñ dara kon nag liñ fi indi ñi yor jàkka yi ñooy ñu mel ni ñoom ñii weer wi nag
yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ci ne weeru koor mooy weeru sama xeet daane weeru su dikkee yàlla defal na leen ci yetti yëf benn bi mooy da ngeen ci am njëggal ci yàlla da ngeen ci am yërmande di ngeen ci am njëggal ci yàlla di ngeen ci am gore ci sawara yett yi nag kenn ko kenn mën a defal ku dul jëmmi sunu borom amul ndax yàllaa koy defle yàllaa jéggale bàkkaar yàllaa mën a goreel nit ci sawara yàllaa mën a yërëm nit loolu yi nag ku woor weer wi boole ko man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi am na sax ñu ci teg maa taaqara wa maa taaqara am na it man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi ku woor weeru koor ba mu jeex yàlla nee na jéggal naa la say bàkkaar loo ma sa def loolu yàlla rek man kon loolu amul fay waxaat ne it képp ku taxaw ci weeru koor taxaw gi mooy naafila gi ñu ciy def ba weeru koor wi jeex jéggal naa la say bàkkaar kon weeru wi daal weeru yërmande moo tax yonent bi daan wax ne saharu ramadaan saharu ummati weeru koor sama weeru ñooñ la yàlla it tagg ko ci alquran taggin wu rafet sahru ramadan allasi unsila fii alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan fa man sahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar daane wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin wa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la noonu la ko jàppee fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun lim ko bég lim ko tëjee dama jaawale laay de sahru ramadan allati unsila fi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan fa man sahida minkum ash-shahra falyasum wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun loolu yaakaar naa ne mbégte mu rëy la mu yaatu wax ne weeru koor day su dikkee dañ yàlla ne weeru koor mooy weer woo xam ne wi ci lañ wàcce alquranul karim ci lañ def njub ci lañ njubug doomu aadama yëpp nekk waaye it ci njub googu muy alquran jooju nga xam ne ci laa wàcce ci biir weeru koor moom mooy leeral nit ñi yoon wu ñuy jaar ba àgg ci man ba am sama ngërëm ba tabbi aljanna kon loolu amul pay léegi nag mu ne képp ku yàlla dogal nga fekke ko na nga woor képp koo xam ne ki yaa ngi dund weer wi feeñ na nga nekk mu kallaf te amuloo benn ngant ci tawat na nga woor loolu la yàlla wax daane nag képp ku feebar kon daal di nga gis képp ku feebar na nga bàyyi wa man kaana maridan ku feebar aw ala safarin baa nga nekk ci mu tukki kon ñaar ñi moom yàlla mi farataal lu woor weer wi moo leen daal di génne xaat moo leen génne ci weer wi daa ne faidatu mooy am uxar nag mooy wàccu leen waaye na ngeen ko def ci yeneen bés foofu tamit nag dinaa fi leeral loo xam ne ab sew-sew la borom xam-xam yu bari ñu ngi ciy am erreur tuuti boo dégg yàlla ne ku feebar yeneen bés ku tukki yeneen bés léegi nag ki feebar moom tax a jóg ndax tukki yomb naa xam ku tukki bu ëllëgatee mën ngaa fay mais am na koo xam ne dafa feebar dem médecin bi xool la ne la yow mënuloo woor c'est-à-dire mënuloo woor fanweeri fan woor weeri koor mais mën ngaa woor benn bés mën ngaa woor ñaari fan léegi nag foofu laa ne li tax yàlla ne fa iddatu min ayaamin uxar te settewu ko loolu te boole leen ñoom ñaar ñi mooy ab sew-sew fi nekk boo xam ne fuqaaw yi wala boog ñenn ci nit ñi desee nañ koo dégg mooy kon nit du ne man ci misaal docteur yi nee nañ ma damaa amee diabète wala damaa amee arrêt de cœur wala damaa amee tension wala nangam mënumaa woor c'est-à-dire dañ laa wax ne la boo wooree weeru koor wi mën nga am jafe-jafe léegi nag fekk yow mën nga woor ay bés léegi da ngay laaj docteur bi ba xam ne ko su ma wooree benn bés tey bàyyi demaat ba am une semaine moo waraat benn bés wala fukki fan yu ne ma woor benn est-ce que mën a nekk su ne la waaw su boobaa am nga weeru koor man ngaa weeru ndax yàlla sahru ramadan la wax léegi nga fas umandoo ak nit ñi woor benn bés su xëyee noppalu demaat ba am juróom-ñeenti fan wala une semaine yaa xam nga wooraat benn bés
suñu wooree nga am ñetti fan ci koor gi képp weer wu dee wu ne fexe fan fas yéene cee woor ñetti fan fukki fan yi wooral benn fukki fan yi woor benn fukki fan yi te woor benn léegi soo amee fukki weer ñaata nga am amoo fanweeri fan kon fa iddatum min ayaamin uxar yàlla nee na yeneen bés nañ ko fay waaye waxut weeru koor nag soo ko wooree su jotee ta nga man ko te amoo ngantul feebar tukkiwuloo soo ca dogee te doon mu kalaf te tey ko kafaara ngay def ñaari weer yu tegaloo te soo ca juumaatee da nga koy fayaat da nga koy tàmbaliwaat waaw léegi nag kon ki nga xam ne moom dafa tëlee am na feebar boo xam ne du feebar buy wér feebaru dëkkaale la waaye am na capacité mën na woor ñaari fan wala ñetti fan jarut barkeelu déedéet wooral weeru koor man loolu laa leen di digal mooy soo umee benn fan fas yéene woor weeru koor wi la ca des nag da ngaa feebar loo ca mën a woor ci weer wi nga woor ci benn bés wala ñaari fan soo waree xamal ñaata fan nga ci am bu dee ñaari fan baax na del def weer wu dee wu ne fas yéene cee woor ñaari fan wala ñetti fan léegi loola farataaluñ ci yow muy woor weeru koor déedéet weer wi benn rek la ci des ay bés la moo tax yàlla ne fa iddatun min ayaamin uxra fii mu ne zahru ramadaan waaw weer wi lañ farataal woor moo tax weer wi lépp ngay woor uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum guddi yi nag moo ñu may nu bañ a lekk ñu lekk naan sëy ak suñuy soxna guddi moom yàlla na ko may mais weer wépp la wax léegi nag fay ga moom ay bés la wax fa iddatu min ayaamin uxar kon yàlla moo réglé problème bi kon munoo woor rek bul woor ñu ngi ciy ñàkk woor loo ñu bari ñoo xam ne mën nañoo woor te su boobaa doo joxante muuda doo ci defante daal waaw weer wi daal mu ngi noonu wa ala llaziina yutiiquunahu fidyatun taamu miskin képp koo xam ne kii nag mënuloo ko ngay joxe muuda par kii ngay joxe muuda par ñaari kilo wala ñaari kilo genn wàll liibar wala ñaari kilo ak liibar waaye ñaari kilo baax na ñaari kilo genn wàll liibar baax na saa bu nekk ci ba weer wi dee su ko defee soo ko def rek incha allah moom it su fekkee da nga ñàkk mën a woor yaag ñi woor képp a yem ku ci munta woor benn bés munoo ci woor ay waxtu te man cee joxe lele na nga seere ne yaag ñi woor yéen a yem kooku it na ko xam docteur nee na munoo woor bul jéem benn bés sax bul ko ci jéem ndax boo wooree mën naa am sa ndox manqué wala sa suukar manqué wala yeneen wala nga miir sa tension yéeg bul woor la ngay def mooy del def saa bu ne ngay joxe muuda su fekkee nag feebar bi mën nay wér da ngay faju waaye wéragoo su boobaa jërul joxe muuda kii nàmpal looluy àtteem ki nga xam ne dafa yor doom noonu ñoom dañoo dog parce que dañoo ragal seen doom am problème waaye du caaga ne ñoom seen jëmm ñoo am feebar moo tax nag kenn ku ci nekk nag soo fayut ba weer wi dikkaat su boobaa boo bëggee fay moo tax ñu ne la faw ngay joxe muudu ba pare soo ko fay ndax yeexe gi nga yeexe waaye nag su fekkoon da nga dese une semaine ci jigéen ñi nga ne léegi ñetti fan laa ci amoon tàmbuli ko di woor far yàlla dogal nga gisaat ci deret te fekk ne gisoon nga ko ci biir weer wi su boobaa dañuy jàpp ne yow doo nit ku sàggan waaye dogalub sunu borom nga ci misaal tey ki nga xam ne ñetti fan la amee woon borub weeru koor mu dem ba koor gi des fukki fan wala juróom-ñetti fan mu ne man de suba dinaa koor woor benn bés daal di far bopp bi métti mu feebar mëntata woor ba weer wi deewa su boobaa duñ ko jàppee ne moom dafa sàggan kon loolu du ko ci fekk mu demu du ko ci fekk day fay rek waaw loolu kon noonu la demee yooyu daal ay sew la yoo xam ne ci téere fuqaaw yi dañ koy jàngale te nit ñi dañ ci bàyyi xel yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam daana wax ne weeru koor bu dikkee ñu jëng saytaane tijji bunti aljanna tëj bunti sawara kon weeru koor képp moo am lu mel noonu loolu tax ku fi faatu ñu ne aljanna la dem ndax dañoo tëj bunti sawara moo tax loolu kon sens la ci képp koo xam ne kii faatu na ci biir weeru koor waaye it képp ku ci defu dara ci yu baax yi yàlla santaane ci biir weer wi wóoruloo ci lelewoo ci saraxewoo ci dimbalewoo ci jàppal ne moom bakkan la ak topp sa bànneex ak adduna la jàpp xëy na ak safaan waaye du ci jëmmi sunu borom moom du ci seytaane ndax lu baax li bari na léegi lu ci nit man rek na ko ci def weeru bëggante la weeru yërëmante la weeru balonte ay àq la ñuy ñaan sunu borom nag jullit yëpp ñu bokk ko def bu ngoon jotee nit ñaa ngi ci mbedd yi buñ duggee ci car rapide yi kenn ku ne nay bàyyi sa xel wala nga dugg ci oto wala ñuy buxloo ci bunt yi wala rang-rangloo buntu banque yi buntu bitig yi fajar gi yooyu yëpp nañ xam ne
nit ku la njëkk bàyyi ko mu jënd génn waaye kii ñëw taxaw kenn ñëw taxaw nga ñëw taxaw jël la waa ji xaalis wala nga ne ko waa ji jaay ma wala nga ne ko xanaa man boo ma jaayut nangam ak nangam daal di wicc sa loxo yooyu yëpp du civilisation waa mu ko dug muñ kon daal nañ bàyyi xel bu baax woor it nit ñi koor ngay jafal ab cigarette ci mbedd dara jëru ko ci àdduna ñi wóor tamit nañ bàyyi xel ne ñi koor ñooy jëfe ndigal su ko defee nag ñi ngi ndokkeel ñëpp di ndokkeel Cheikh Mountakha Bassir di ndokkeel Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacke waaye di nuyu Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke di nuyu Serigne Abou Mbacke mu Serigne Fallou ak mboolem Serigne Moustapha waaw Serigne Moustapha Cheikh Abdoul Ahad moom day sunu soppe di nit ku baax ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare bu baax di ñaan yàlla ñu dugg ci koor gi di jaarale suñu nuyoo ci ñoom nag mu dem ci mboolem ñëpp nag ak jullit yëpp ak mboolem turux yëpp waaye mboolem koo xam ne kii rek yaa nga ca marché asalam tamit nekk fa ak yéen ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci njaboot gépp ñu ngi leen di nuyu jërëjëf soxna Sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay gërëm bu baax ci sopp geek ak sawartaane gi ak li taxit yow it saa bu nekk rek buñ la yónnee nga jóg dox ca ni nga ko ci war a doxee ak sëñ Mor Kébé mi safoor moom itam tubaarkàlla di la yóbbante nuyoo ci Xadi moom dama ko mere sax moo tax waxatuma ak moom ak sëñ Thierno tubaarkàlla incha allah jërëjëf waaw kay waaw jërëjëf waa Belal TV kon mu mel ni waxtaan wi am na solo ndax andi na farataay koor andi na li nga xamante ni mooy koor te jataayu koor nag nii leen ko sàkkoo ci borom xam-xam yëpp rek kon ñu ngi ko commencé ci Sëñ Xaadim Njaay Tasawuf mu baax mii nga xamante ni macha allah bokk na ci borom xam-xam yi nga xamante dañ koy tiitaroo ndax moom du waxee bakkanam te du waxee waxu daanukat moom lépp lu mu wax rek daan la Serigne Touba nee na kon nag ñu ngi koy ñaanal te yéen lu fekk ko ci jumaayam muy jumaa Bentali di jumaay Serigne Abo kon nag Sëñ Xaadim Njaay Tasawuf lan fekk fii ci jumaayam muy jumaa Isine Bentali nga xamante ni moo fi nekk imam bi di fi jiite naafile yeeg farata yëpp macha allah kon ñu ngi koy ñaanal rek yàlla nañ ko fi yàgg fekk yàlla yàggal ko fi ci kanamu njaboot gi mu nekk ku baax nekk ku bëgg Serigne Touba nga xam ne léppam Serigne Touba la kon ñi ngi ñaan Sëñ Xaadim yàlla na ko fi yàlla dëgëral bu baax a baax a baax di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax kon waa Belal TV li la leen jëlee leen fii ci jumaay Isine Bentali nga jàkkaarloo Sëñ Xaadim Njaay Tasawuf incha allah dina fi ñëwaat beneen jotaay bu neexee yàlla ndax waxtaan wi dafa neex trop waaye xam ngeen ne temps bi moom moo na ko dul may jërëjëf waa Belal TV kon ba ci kanam ak ci beneen émission wala beneen ci kanam beneen émission incha allah. Belal TV mooy gunge ay internetam ci koor gi di ànd ak yéen ci naafila Masaalikul Jinaan ak xutba bi ak jotaay weer koor Belal TV mooy ànd ak ay partenaire am te di leen ñaanal koor jàmm لغير الضر والمنى لي وجهت